mbokk yi ginnaaw ba ñu sante yàlla subhanahu wa ta'ala yàlla mi nga xamante ni moom moo ñu bind dogal si ñun ñu nekk ñoo xamante ni dañoo war a faatu waaye ngir lan moom yàlla subhanahu wa ta'ala di xool kan moo gën a rafet ci ñun ay jëf kan la ci ay jëfam dëppoog li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale waaye kan la ci ay jëfam felli ngir yàlla gese ginnaaw loolu mbokki jullit yi ñuy seede ni amul benn buur amul lenn luñ war a jaamu ci dëgg jaamu nga di jariñ ñàkk koo jaamu di indi lor ku dul yàlla subhanahu wa ta'ala ñuy seede ni moom buur boobu dafa wét ci ay turam wét ci ay melokaanam kenn du moom ku dul moom ab jaam la mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk mbokki jullit yi nii di ragal yàlla subhanahu wa ta'ala te ñu ànd xam ñun ñépp mbokk yi anna hunaka haqiqatun la majala li niqaashi fiha ñun ñépp nañ xam ni am na benn mbir boo xamante ni ñaar duñ ci mës a werante mooy gan goo xamante ni dina dikkal kenn ku nekk si ñun te ñaar duñ ci werante ni loolu dina ñëw wala du ñëw wa tilkum alxaqiqa ayuha almuslimun xaqiqatul mawt mbokk yi ñu xam ni mbir moom mooy lan mooy dëgg-dëgg liy faatu liy dee mu nekk gan goo xamante ni il faut maanaam mu seet si kenn ku nekk si ñun moo xam guddi lay doon bëccëg lay doon heure bu mu mën a nekk mbokk yi bu xasee ba jot ci yow il faut gan googu daal di dikk te mbokk yi nañ xam ni ñépp lay ñëwal il faut gan googu daal di ñëw mbokki jullit yi ñëwal la yow jaam bi pour nga lan préparer taseeg sa borom bi subhanahu wa ta'ala nga préparer dem jàng maanaam say fooy yi nga xamante ni lañu doon bind maanaam say jëf yooyu noonu nga xamante ni yàlla da ci bàyyi lenn lépp maanaam moo nga fa denc amul lenn lu muy tuuti tuuti lu dul yàlla def na ko kon nag il faut ñu faatu war a dem taseeg suñu boroom suñu fooy yooyu li nga xamante ni lañ ci daan bind te yàlla bàyyiwu ci lenn malaaka yi ñu booleel bàyyiwuñu lenn ñu war la cee maanaam càmbar mbokki jullit yi ñu xam ni loolu il faut mu ñëw te mbir muy comme niñ ko waxee sànq la majaala li niqaashi fiha ñaar ñett mbokk yi maanaam duñ ci werante ñu xam ni mbokki jullit yi li nga xamante ni moom mooy dee nga xamante ni ku ne dina ko ñëwal moo tax yàlla subhanahu wa ta'ala di wax mu ni wa jaat sakratul mawti bil haqq dhalika ma kunta minhu tahi mu ni dina la dikkal li nga xamante ni mooy mettitu maanaam dee muy faatu mu nekk loo xamante ni dhalika loolu nekk loo xamante ni moom nga doon daw comme ni ko yenn boroom xam-xam yi firé am ñu ko firé ni mu nekk loo xamante ni mënoo ko woon a maanaam rëcc il faut maanaam mu daal di ñëw ibadallah mbokk jullit yi nañ xam ni lii di faatu il faut mu ñëw te du fi bàyyi kenn la ahad yanju amul kenn ku ne si ñun kuy mucc maanaam ci loolu li nga xamante ni moom mooy dee amul kenn maanaam ku ci mucc la malakun wala nabi
dee du fi bàyyi malaaka waaye du fi bàyyi yonent wala abdun wala sayyid dee du fi bàyyi ab jaam waaye du fi bàyyi sangam bi nga xamante ni moom moo ko moom waaye ñu xam ni dee du fi bàyyi aji ñàkk faqir waaye du fi bàyyi ki nga xamante ni dafa oomal ana borom alal yi lu ci bëri dem nañ wala daifun wala qawi dee du fi bàyyi xoolul da ngaa am alal xoolul da ngaa ñàkk waaye xoolul it da ngaa am kattan waaye xoolul ni da ngaa nekk ku daif ku lot wala saxirun wala kabir mbokk yi nañ xam ni dee du fi bàyyi ak gone ñaata yoon la ñuy gis ay niir yu faatu judd faatu wala laata ngay judd nga daal di faatu waaye wala kabir dee du fi bàyyi ab màgget màggetal ba mën a tële nga jàpp ni yàlla soxlawu la ah kay yàlla soxla na la dee du fi bàyyi kenn même ñi wérul da ngay gis koo xamante ni dafa wéradi tàggoog sagoom di dund ci koñ bi nekk fi ay at benn bis jékki-jékki ñu daal di koy tàgge ni faatu na mbokk yi yàlla moo ko soxlawul woon lu fiy si bis boobu noonu te yàlla nee na bu ma soxlaa duma ci yéexe seconde wala yastaqdimuun te duma ci avancé it maanaam seconde kon mbokki jullit yi nañ xam ni dee du fi bàyyi kenn dee bu fi doon bàyyi kenn kan la fi bàyyi dina fi bàyyi yonente bi alayhi salaatu wassalaam waaye moom ci boppam yàlla lan la ko wax innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimun yàlla dafa ni yonente bi alayhi salaatu wassalaam innaka yow muhammad mayitun da ngay faatu yow muhammad da ngay dee di nga fi jóge ci àdduna bii nit ñi it ñépp dinañ fi jóge mbir mi fan la yawma alqiyama thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimun foofu ngeen di ñëwee yàlla daal di lijjanti seeni mbir yéen ñépp rek kon yàlla bàyyi fi yonente bi mbokk yi yàlla bàyyiwu fi yonente yi nga xamante ni ñoom ñoo jiitu woon moo tax yàlla subhanahu wa taala wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ko wa ma ja'alna li basharin min qablika alxuld afa in mita fa humul xaalidun kullu nafsin daa'iqatu almawt wa nabluukum bilsharri walxayri fitnatan wa ilayna turja'un yàlla dafa ni yonente bi alayhi salaatu wassalaam mu ni ko defuñu mukk ñi nga xamante ni ñoo la fi jiitu woon am ku fi sax ci àdduna bi déedéet yàlla mu ni ko kullu nafsin daa'iqatul mawt bépp bakkan bu nekk ci aw kaw suuf bépp bakkan bu mos dund di nga mos dee kullu nafsin daa'iqatul mawt bakkan bu mos dund maanaam di nga mos maanaam li nga xamante ni moom mooy dee kon mbokki jullit yi jarul daw jarul làkkatu jarta ragal lan moo jara tiit bis bi nga xamante ni la dee di ñëw ci yow mbokk jullit mi yow lan nga ko préparé lan nga préparé dee ba nga xamante ni buy ñëw ci yow di nga bokk ci ñi yàlla waxoon di nga bokk ñi jëfe aaya bi yàlla waxoon wala tamutunna illa wa antum muslimun bu leen faatu lu dul dafa fekk ngeen nekk ay dëgg-dëgg maanaam jullit nekk ñoo xamante ni da ngeen a gëm seen boroom di ko jaamu di topp ki nga xamante ni la yónni ci yéen mooy yonente bi alayhi salaatu wassalaam lii moom moo jara tiit lan nga préparé maanaam bis boobu lan nga préparé gan boobu ba nga xamante ni buy ñëw day fekk yow pare nga mbokk yi lii moom moo jara bàyyi xel lii nii maanaam moom moo jara tiit lii nii moom moo jara tiit waaye jarta daw parce que loo daw dee gi maanaam dafay ñëw moo tax yàlla subhanahu wa taala di la xamal mu la nekkal fu la neex mu ni aynama takunu foo leen mën a nekk rek yàlla mu ni yudrikumul mawt dee dina leen fa fekk walaw kuntum fi burujin mushayyada même boo leen demoon ba ci kaw vidéo yi
nekk ci étage yu kawe kawe yi foo leen mën a ne yàlla nee na yudrikumul mawt dee dina leen fa fekk mbokk mi jarul daw yàlla subhanahu wa taala di wax ba léegi mu ni yonente bi alayhi salatu wasalaam qul waxal gaa yi ni leen inna al mawta alladi tafirruuna minhu dee jii nga xamante ni ngeen di daw di ko làqatu fa innahu mulaqikum dee googu dina leen kocc qul waxal gaa yi ni leen inna al mawta naka dee ji nga xamante ni tafirruuna minhu moom ngeen di daw di ko làqatu yàlla mu ni foo leen mën a jaar mu ni fa innahu mulaqikum dina leen kocc kon yow mbokk jullit bi bàyyil xel gan googu nga xamante ni nii il faut di nga ci dina la diggal moo tax waxkatu arab bi doon ko wax mu ni al mawtu baabun wa kullu naas daaxil mu ni dee porte la boo xamante ni amul kenn su ñun lu dul di nga traversé maanaam buntu boobu noonu kon yow mbokkum jullit bàyyi xel maanaam lii nga xamante ni maanaam moom mooy dee nga xamante ni mën na ñëw heure bu nekk xaarul da ngaa feebar xaarul maanaam nga bañ feebar moo tax wax ko arab bi doon wax mu ni fa kam min saxihin maata bi gayri illatin ñaata ñoom ñooy wér ñu daal di faatu te feebar maanaam dalu leen waaye wa kam min saqimin ñaata nit ñooy ñoo xamante ni dañoo wér dañoo feebar ñaata ñoom ñoo feebar daal di dund xiina min ad-dahr nga jàpp ni da ngaa wér nga jàpp ni nga fi am maanaam ay at déedéet daa fekk maanaam sa àpp moom moo jotagul te wax nañ léegi sa àpp boobu noonu bu jotee yàlla nee na duñ ci yéexe maanaam seconde waaye duñ ci puus maanaam seconde ibadallah mbokk jullit wa wallahi law kaana al amru yantahi bil mawt la haay mbokk yi nañ xam ni bu fekkonte ni mbir yi bu dee amee bu ñu deewee lépp jeex mbir yi yomb lakin maa shiddatihi waaye ànd ak li dee di tartar ak li muy métti métti yalihi alqabru wa zulmatuhu am na luy ñëwaat ci ginnaaw dee moom mooy lan mooy bàmmeel ak lëndëmu bàmmeel wal qabru ñu xam ni bàmmeel boobu imma rawdatun min riyadi janna aw xufratun min xufri naar imma benn mu nekk jardin ci jardin àjjana yi kenn ku nekk su ñun na jàpp ni bàmmeelam benn mu nekk tool ci toolu àjjana yi wala mu nekk xur ci xuru maanaam safara yi yàlla nañu ci yàlla musal yàlla na yàlla def suñu bàmmeel nekk rawdatun min riyadi janna xam naa lu jëm ci bàmmeel dinañ jàppaat beneen xutba insha allah ñu daal di ko koy maanaam jagleel allahumma a'izz al islam wal muslimin yow suñu borom ñoo ngi lay ñaan yàlla nga dooleel li nga xamante ni moom mooy islam waaye nga dooleel maanaam jullit yi lay ñaan yow suñu borom yàlla na nga baaxal suñu dëkk bii maanaam di Sénégal wa saa'iri bilaadil muslimin ak mboolem dëkk maanaam jullit yépp allahumma yow suñu borom ñoo ngi lay ñaan yàlla nga baaxal suñu njiitu réew yi waaye yàlla nga defal leen ay àndandoo maanaam yu baax allati tu'inuhum ala fi'li alxayrat ay bitaana yoo xamante ni dañ leen di jàppale di leen dénk ay jëf yu baax wa tarkil munkarat ak bàyyi jëf yu bon rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin qumu ila as-salat